del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar Feeling Dakar notre plateforme d'information. Ndeye nuyu naa la. fay naa la. yaa ngi ci jàmm. maa ngi si jàmm. Ndeye safar gi nu mu demee noonu Ndeye xaas gi bëri na de. waaw dañ doon màjjaal rek xam nga rek di màjjaal rek pour safar gi rek ñu ko ñu xam-xam ne ñun ay yaay faal lañu. ma ànd ak Aïda ñu doon màjjaal ak Petit Dieye ak Papa Kombe ñu doon màjjaal waaw ba nga ba ñëw fii sama place frère bi muy maxa le jeune bijoutier doomu nday Waly Seck doomu nday Bamba Thiam xale bi xew ci jamono nga fekk mu fii ñu war a waxtaan nag ma ñëw mu jox ma xaalis bu bari donc ñun Serigne Touba amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am te ñun ay taalibe Serigne Touba lañu waaw. ñaata édition ba nga commencé di def wàccaay safar bi. c'est la première fois ma def ko. te bu ma yàlla dee may gudd fan ak wér chaque année bu soobee yàlla bu ma yàlla mayee jàmm rek may ma kattan dinaa ko def incha allah bi ma première fois ma def ko gis naa ni ma nit ñi jàppale ni ma nit ñi bëggee waaw donc sant naa yàlla daal waaw. idée bi nan la ñëwee ci yow. dara dañ toog barki démb rek kër ga rek ma ne Aïda nañ dem màjjaali nga ñàkkuñu ko sant nañ yàlla bu baax a baax ndax tey am na benn nit rek buñ ko wooyee rek suñu safar baax te suñu borom dimbali nañu as tuut mais man maa am envie rek yéene nit ñi jox ma seen dërëm ma def ko ci safar gi sëñ Touba yokk ñëpp waaw. suba incha allah. incha allah nañ teew ci safar gi. bu soobee yàlla parce que ci mbaaru papa booy jine si géttam gi foofu lañ koy defee incha allah. léegi yow ci daanu bi Ndéye Guèye daanu bi nu mu fa demee noonu. ah mais man de fi ñu toll nii daanu boobu man ay ree la ma def fi ñu toll xoolal gis nga ni nga ko gisee noonu laa ko gisee man daal. kaa bi garaaw na de kaa bi dafa garaaw man daal maa ne damay fecc carax yi ratax karo yi te am na ku fa njëkk a daanu amaa man nag te kook kenn génnew waaye man nag man pëli pëng geegu ñay bi man lañ génne man daal dama toog rek am ku ma woo ni ma waa Ndéye Guèye ma ne ko lu xew mu ne ma dugal li ma la envoyé fekk connecté wu ma woon ma connecté wu damaa réew ba durangu ma dugal ko statut nag xam man ndeysaan man yi nit ñi garaawal man garaawalu ma ko defuma dara man bak sëñ Fall man defuma lenn man li nit ñi garaawal nii man yaay Fall laa taalibe sëñ Touba laa man yooyu yëngalu ma biñ ma ko yónnee ma xool ko damaa reetaal ma dugal ko statut ku nekk di ma woo adduna bi ñëpp ma woo man leen mais li gën a metti dal na ma fecc naa ba ñu yóbbu ma kaso moo gën a metti daanu du dara xam nga lan la may wan naa gën a defarwaat naa gën a xamaat fi may teg sama tànk lu waroon a am la am na nangu naa ko du ma yàqal sama dara te daanu bi nag dafa maa may bës dégg nga damaa fayoon sax gën a tàkkaat kenn musu gis di daay bii bës xaaral bu su te li neex ci daanu bi mooy bi ma daanoo dama doon jéem a acrobatie naan damay périer sama poids moo ma mayul ma périer dama doon périer rek mais poids bi ma mayul ma périer ci ma yow mi ko dugal yàlla na yàlla defal jàmm li nga ma defara sax xamoo ko jërëjëf kontaan naa merci beaucoup sama xol seet na ci yow yàlla na la yàlla fay yow mi dugal vidéo bi yàlla la suñu borom defal jàmm ak salaam taal nga ma parce que damaa fayoon nga taal ma jërëjëf fayoon naa taal nga ma merci yow mi dugal vidéo bi damaa fayoon kenn waxatul Ndéye Guèye nga taal ma nii ay yàlla na yàlla defal jàmm yow mi dugal vidéo bi may gërëm Ablaye Diop xaas ak sumbulu bu baax a baax di gërëm sama waa ji nag ki nga xam ne lekkul dara bàyyi ma muy Mame Boye Diawo DG impôt et domaine na ngeen ko génnee nag bàyyi seex yi bàyyi Badou Diawo chéri madame Diawo lii laa wax ba leneen ñëw grand pape Singapour daanu bi dafa baax de daanu bi def ci baax de ma xam la jeune bijoutier léegi damaa dugg mu ne ma kaay ma jox la nga jënd lu foroote te ma ko balaa ma fay jógee di ma takkal or de ma ne maxu la jeune bijoutier la ñuy wax bijoutier le jeune bijoutier maxu la jeune bijoutier léegi damaa dugg mu jox ma xaalis su bari na ma jox la nga jënd foroote ku ne di ma jox xaalis pour ma jënd foroote dañuy yaakaar ni daanu bi dafa jàpp sama yaram bi dërëm sa ndigg bi dammul. non dama tarxiis carax yi ma sol ba pare ak karo yi dama tarxiis papi moo ma yëkkati sécurité Ablaye Diop xaas bi fekk ma ne ko fekk njëkk naa daanu ni ko bàyyi ma acrobatie ak daanu ma jéem a acrobatie ba nag moo aj sama tànk kenn musu gis lii non kaa bi nag Ouzin Keita sama formation la génnee nag. xam nañu instant lu tax Ouzin Keita di naaw rek di daw kay.
te est-ce que xam nga daanu bi dama koy génnal fecc bu neex li ma ci xaw a metti rek ci daanu bi mooy sama jëkkër daf ci xaw a mer tuuti rek loolu rek moo ma ci xaw a déranger quoi mais à part loolu dara déranger wu ma ci barki sëñ Fallou moom rek moo ci am lu ko metti parce que man bugguma lu koy metti man ki def loolu baal naa ko mais tooñ na sama jëkkër ci benn côté dégg jërëjëf. moo woo gars yi ñu ñëw. waaw maa ngi woo ñëpp bàyyi ma kenn ñoom Pam Mama ñoom Ndéye Guèye Adja Guèye sama xarit yi Amina la défense Aram ñak sik Daba Thiam sama xarit borom Suisse Ana Sidibé maa ngi woo sama xarit yëpp ñëpp Wali Faye colonel Wali Faye ñëpp maa ngi leen di woo bàyyi ma kenn grand pape Singapour Cheikh Ba Messi maa ngi woo ñëpp daal bàyyi ma kenn waaw maa ngi woo ñëpp waaw ñëpp ñu ñëw Bamba Feeling Dakar dama bëgg nga yónnee ma xaalis ci guddi gii yow Bamba Feeling Dakar yaay borom màggal gi yónnee ma xaalis ci guddi gi yow waaw yow Bamba Feeling Dakar yow laa waxal borom Paris yónnee ma xaalis ci guddi gi jàpp ci safar bi jërëjëf. del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar Feeling Dakar notre plateforme d'information